كل المحامد لمن يعصمنا مسليا على الذي يرمنا له جميع الخلق والأمر بلا تنازع ولا خلاف. si yéene wër fépp foo xam ne si ne rek kër la guy doom kër doomu Cheikh Abdou Lahad wala fu ñuy dundale guddi gii di màggalu Cheikh Abdou Lahad ñu ñëw fii nag si kër Serigne Bara Mbacke ibnu Cheikh Abdou Lahad Mbacke nga xam ne si ne ku ne xam na ko ku ne xam na jàmbaaram it waaye ku ne xam na liggéeyam ci Serigne Abdou Lahad Mbacke ñu ñëw feggoog sunu jëwrin Serigne Issa Sakho fas yéene séq ak moom waxtaan ci li waral màggal gi ak li nga xam ne si ne ñoom la ñuy dundale màggal gi fii ci Thiawéne kon Serigne Issa ginnaaw ban la nuyoo di la ziar di la dalal ak jàmm ci site internetu Soldar TV salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ndawi sëñ Touba yi Soldar TV di liggéeyal Serigne Touba seen buntu di Serigne Abdoul Ahad Mbacké waaye kenn ci njabootam Serigne Cheikhouna Mbacké ñi di ko ñaanal yàgg fi ak wér moom ñu mbokkal Serigne Touba yépp ni ki ab xalifaam Serigne Sidi Mbacké waaye moom ak kilifaam Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te mu ànd ak wér waaye ni ko seen rakk ji nga xam ne nag moom lañ dëkkal fii ci Thiawéne muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké kon Issa Sakho mooy joxe kàddu yi rek di leen sant bu baax di leen gërëm tam ne yéen ngi dox lu am solo ndax bari na tey ndaw ñoo xam ne ñu ngi ci leneen waaye bu ngeen doone ay ndaw diini ñor leen sëriñ bi ñor leen ba ngeen jóg di liggéeyal sëriñ bi ngir boole ak bennoo ak ni ko lislaam santaane ci àndandoo ndax booloo mooy doole booloo kat dafa mel ni ñu julli ñi dañoo xaw a sàggan waaye boo gisee États-Unis d'Amérique ilif àddina bépp raw fi jiitu fi dara mayu leen ko lu may nangoo booloo ndax juróom fukki état yu àndandoo di dox ci genn kilifteef loolu ku ko def fokk nga jiitu say moroom te loolu la yàlla dogal ñu am xelum yeewu bu jëfandikoo loolu te nun jullit ñi ñun la gënoon a war kon nag yéen ngi def la am solo yàlla na yàlla jàppale leen ci yàlla na yàlla taxawu leen fu ngeen bëgg mu àgg fa yàlla na ko weesu ngeen bëgg kër Sëñ Abdoul Ahad doon génn kër yépp gëndoo ñuy xam fenn fu nekk la fa xew fu ngeen fi dem xam ne mooy fa ca des muy la am solo waaye loolu de mel na ni fekkoon ngeen Sëriñ Abdoul Ahad de ca njàmbaar ga ak xel mu yaatu ma yàlla na yàlla dolli koo gërëm muy Sëriñ Tuubaa bi mu doon gërëmam yàlla na ko dolli di gërëm masoon naa woo njabootuk boppam woo njabootuk Sëriñ Saalihu woo njabootuk Sëriñ Suhaybu ne Sëriñ Seexuna mii di seen sëriñ ne ko moom na leen yendoo dalal leen moo leen berndeel añ ba ca ngoon ga la leen soxla ñu soog a ñëw mu waxtaan ak ñoom te lam leen digaloon booba rek mooy ñoom ñetti kër yooyu yi nga xam ne ku nekk xam na ni ñaari kër du ñetti kër génn kër la ndax soxna Fat Jaxate soxna Mariama Jaxate ñoo bokk lépp ñu dellu bokk Serigne Touba kon génn kër la mu xamal leen ne su ngeen àndee day bañ a tàqalikoo lenn lu mën a doon lu nekk rek day danañ xam ne dara du mën a dog te ànduñu te loolu tey jii feeñ na lii ma leen di wax nii Serigne Mahmadan moom Serigne Abdoul Ahad moo ko nettali fekk maa ngi fekke jataay ba ñu la ko doon waxtaanal kon nag su ngeen jégee di doxaat lii fekk ngeen mu doxoon loo xam ne dox na ko bu yàgg ci mbooleem kër yooyu yi bokk rawaate nag yéen ngir ko def ci biir këram gi kon yéen ngi def tey lu ko neex yéen ngi def loo xam ne neex na yàlla neex na yonent bi neex na Serigne Touba Serigne Abdoul Ahad nag doon koo xam ne yàlla mi dul jeexal rek moo ko mën a fay waaye ku doon jeexal boo ko fayee dootoo fay keneen
loolu yàlla dogal ci moom ndax loolu waaye la ko waral lépp nag way juróom mu baax wa moo ko defoon ci moom ndax ba mu ganee àddina mu wax ne dama ko yaakaar dama am ci moom yaakaar sëñ Tuubaa nag ku mu am ci yow yaakaar ba daj ca lam ca daj ndax kilifa gi ma ko nettali booba dafa waxoon ne ma dafa am ñu ko doy ñu wooloo doon leen wut binduloo ay gàllaaci ki musluwaay lu jëm ci moom ba ñu noppee mu yëg teraanga bu ne ci àddina nag ci xéewal gu neex defal na leen ko ba noppee mu jox leen mbuusum xaalisu ngurdu gu bari ñu xamal ñu waxtaan ne nañ joxe addiya ji delloo ko ndax teraangay xéewal yi doy na sëkk bañ demee wax ko ne ko sant nañ de waaye addiya ji dañ ko joxewaat addiya mu leen nangoon nañ leen addiya yi waaye lii moom joxaat nañ leen ko ndax kii dama am ci moom yaakaar Sëñ Tuubaa nag ku am ci yow yaakaar ba jaral ko loola boo ñëwee ci àddina ñëpp danañ xam ne ñëw nga ci àddina boo ñëwee ci àddina da nga fa jëf loo xam ne kenn mësu koo jëf Sëñ Abdou Lahad jëfam kenn mësu ta gis jëf ju toll ni jëfam ji te loolu njabootu Sëñ Tuubaa gi kenn ku nekk danga mel melokaan boo xam ne sëñ bi melal na la loo xam ne la war a nekk ci yow lépp nekk na ci waaye nag dafa jamono daf sëñ Fàllu dafa ñëwoon ak yërmande ji ak xéewal gi dem ba nga xam ne nit ñi kenn xamatul daanaka la nga war a def ak loo war a def waaye ba Sëñ Abdou Lahad ñëwee nag fas yéenaa jubbanti ñëpp teg leen ci aw yoon fekkoon dëkk bi doy waar lool boobu yéen juddoogu leen Tuubaa gi meloon melokaan boo xam ne bari fi ñoo xam ne bewoon nañ bewte loo xam ne loolu ëpp na mu jëflante ak ñoom dem ba ci la indee sàndarma yi muy boo demee ci Daaru Marnaan ka bunt bi foofu yi nga xam ne sàndarma yaa ngi fi ba tey yéen a ngi koy gis xaj yi ci seen bopp indi ne leen fi ñu dugg biir marché Ocass ba am ñenn ñi nga xam ne dañuy bëgg di waaw sëñ bi li mu def moo ko fi mas a def ay xaj ñu indi ko ci biir dëkk bi mu ne leen waa sàllaaw xaj yi de seen moroomi xaj rek la ñuy seet balam bëggoon ci dëkk bépp mu am ko dem ba mujj mu wax ne sama bakkan laa ci teg waaye lam bëggoon tey jii yàlla defal na ko ko ndax booba kat fekkoon na Tuubaa mbaaleem tëgg meeg lépp luñ doon def daanaka ñu ko doon def biir Tuubaa mu ñëw dindi lépp tey jii dëkk boo xam ne mooy deuxième capitale doo fa dajee ko yorub cigarette doo fa dégg am tëgg doo fa gis ku li ñuy gis fépp kenn du ko fa gis loolu yi kat Serigne Touba nga ko jaari Cheikh Abdou Lahad Mbacké kon nag moo tax ma ne yàlla mi dul jeexal moom doo nga ko mën a fay yàlla na ko fay ba mu baawaan ba ñun ñi ñu am ci lu ñu doy sëkk Cheikh Abdou Lahad nag dafa nekkoon nit koo xam ne jub la doon woote jub la bëggoon ci njub la nekkoon doon woote njub nekkoon ko xam ne wutul woon dara lu dul ngërëmal Sëñ Touba loo ko mas a ñaanal ci sama sëriñ laa ko déggee ne day def ci yàlla rek waaye boo neel nga am ngërëmal Sëriñ Touba mu dékk la loxo yi ne la amin loolu rek la doon wut te am na ko moo tax tey jii mu nekk ca penkub jumaa ji nekk ca daaray daare kaamil ci biir alquran yàq si dee wër ko loolu ku nekk xam na ni yeeyoo na ko yàlla defaloon ko ci alquran loo xam ne néew na lu nit gis ku ma ne noonu alquran ci nu mu la neex ak fu la neex tibbi di wax olof fu mu la neexi te foo bëgg a jël ci alquran jël ko te musul wax ba juum wala nga taxaw wala nga xaw a loolu mbirum yàlla la moo xam ne yàlla nga ko Sëriñ Tuubaa nga ko awal Sëriñ Abdou Lahad Mbacké mu jëfal ko ci dëkkam bi kon nag lam ñu doon digal di ko digal ñëpp mooy bëgg rek bu ëllëgee nit ñi àgg ci àgguwaay ba kenn ku nekk mucc fa Sëriñ Tuubaa nekk ñu fekk ko fa te xam ne ne Sëriñ Tuubaa dafa set wecc dafa weex tàll kenn mënu koo fekk fa mu nekk te duwul ne da ngaa nekkoon ci ak jub booy dem yóbbu lu leer naññi ndax damaa mos a dégg moom Sëriñ Abdou Lahad mu wax ne Sëriñ Tuubaa de misaalum géej laa leen koy misaal géej nag ku bëgg a ànd ak moom boo liggéey buy dem fexeel ba dugg ci akum ndox kese waaye boo ci duggee ak lu dutum ndox suy dem bàyyi la fa la nga ci dugge woon te doon am ndox moom dem akum ndoxam kon nag moo taxoon mu bëgg ñu sax ci ak jub sax ci ragal yàlla di ko jaamu te teg ko ci sunna waaye sax ci di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ndax kat liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo ñu leeralal dëgg ba ñëpp gën cee sawar xam ma wax ne Sëriñ Tuubaa boo ko defalee loo man mu fayal la loo mënul boo ko defalee loo mënul mu fayal la loo jomb ca loola la nekkoon ak ñun ba nga xamante ne bi mu fiy jógee
lépp loo xam ne amoon na ko ca mbayam ak lépp dafa wax nam toll woon lépp mu jox sëñ Touba bi mu fi jógee bàyyiwul dara lu nit du miraas loolu nag dafa xamoon la ko taxoon a jóg xam ne ku sëñ Touba am ci yow yaakaar boo ñëwee noonu rek nga war a def kon nag yal na yàlla dolli nu koo fayal yal na yàlla dolli koo gërëm waaye ba nga xamee ne yàlla dogal na mu liggéey la muy liggéey tamit ba liggéeyam noppi ba mu demee mbirum sëriñ bi moom ku nekk xam ne ne lu yokkul wàññeeku te lépp dafa war a yokk xalifaam bii ko wóotu di sëriñ Sidi Mbacke yàlla na fi yàgg te mu ànd ak wér ànd ak rakkam fa mu wàcce mu tàmbulee fa rek yokk na lépp lu sëñ Abdoulaat naaloon àggale na ko tàmbuli na yeneen naal ànd naak njaboot gi jàpp na leen yiir na leen rawaate na nag kii nga xam ne tey moom ngeen ñëw fii mu nekk muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke sëriñ Sidi jàpp na ko jàpp goo xam ne teg na ko foo xam ne loolu wax dëgg yàlla néew naa gis ci nit ak doomi baayam waaye nag loolu li ko waral rek mooy dafa bëgg ku baax dama am ci moom yaakaar jooju sëñ Touba waxoon yaakaar jooju sëñ Blaat ba muy dem da ko bàyyi ci njaboot gi waaye yaakaar naa ne sëriñ Bara mii de jël na ca loolee ba diis gan loolu yi nag magam jii di sëriñ Sidi moom xam na ko bu baax a baax a baax ba tax na jàpp na ko teg na ko foo xam ne dafa bëgg ku baax dafa bëgg ku jub bëgg ku dëng nangu ndigal te dégg ko sëñ Bara ci loolu rek la nekk moo tax mu jël ko def ko ni mu ko def doonte ay rakkam yëpp ci noonu lañ nekk ñoom ñëpp noonu lañ nekke bëgg lu baax bañ lu bon xëy di liggéeyal sëriñ bi di gontu di liggéeyal sëriñ bi di fanaan di liggéeyal sëriñ bi kon nag ñi ngi ñaan daal seen liggéey bi ngeen di def yal na yàlla jàppale leen ci yal na yàlla taxawu leen yal na yàlla fu ngeen bëgg mu àgg rek yal na fa weesu ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ndax liggéeyu sëñ Abdoulaat sëriñ Bara mi nga xam ne way juróom dafa dëkk fii di sunu bàjjan ndax son Aminta Saaw ak sama baay man ñoo bokk menn maam sëriñ Mor Saaw mooy seen maam te sëriñ Mor Saaw mi nga xam ne mooy maami soxna Aminta di maami sama baay soxna Seck Demba soxna mooy way juróom Ibrahima Awa Ñang doon way juróom Ibrahima Awa Ñang maam Maaram Mbàkke nii la bokke ci sëriñ bi fi yéeneen bokk ak sëriñ bi fii ak moom maam warat sëriñ seen lépp gënul sëriñ Tuubaa sëriñ Bara moom mii bi nga xamee ne yàlla dogal na mu ñëw fi ndax sëriñ bi nga xamee ne sama bàjjan dem na ci sëriñ Abdul Ahad waa Caaween mu xam ne ay bokk lañ ay taalibe lañ daf ñoo santoon man boobu gone laa demu woon waaye sama mag demoon na ñaari néeg la leen def la woon Tuubaa Belal bañ demee def néeg ya yendu ba ngoon ba mu leen deewee si mu ñëw mu ne na leen koo xam ne bokkul ci waa Caaween nañ ko yóbbu feneen te may ma man rek ak ñoom ba ñëwee ñu ne alaaji Kelador Jaañ mii rek de moo fi nekk te xanaa moom de mu ngi ne déedéet nañ def li sëñ bi wax ñu dajji alaaji Kelador yóbbu ko feneen ba mu ñëwee nuyoo ñoom jox leen guro gu bari ñe leen bu ngeen demee ngeen barkeeloo ko sant leen gërëm leen na leen yéen waa Caaween de na leen wóor ne def naa leen ci sama biir jiba te duma leen jukki sànni loolu yi nag su demee ba am Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke sëriñ Mor Saaw di maamam mu ñëw dëkk fii Caaween ak ñun kon xam ne ni la ma waxoon def na ko sëriñ Bara moomu nag ba mu ñëwee liggéeyal na ko fa liggéey boo xam ne kenn mësu ko fee liggéey ndax Caaween dañoo mas a bàkke alquran waaye booba tamit kat ay benn kaa ngi fóori ñoo fi nekk waaye tey jii bi sëñ Bara ñëwee ak tey jii kër goo dugg mën nañ faa wàcce kaamil te duñ wooyi kenn gone jigéen yi mokkal nañ gone góor yi mokkal nañ ba ci sama kër gi sama doom ji leen doon may ndox mi sëñ Xaadim jiyee ko yore woon ba ne ma mokkal na ma soog koo dugal école muy jàng France te kër goo dugg noonu la mel gone yi kuréel 1 kuréel 2 kuréel 3 ngi fi di jàng xasida sëñ Sidina Mbàkke mi nga xam ne moom la àndal ñëw fi ànd ak moom liggéey boobu ñu liggéeyal fi sëñ Tuubaa liggéey boo xam ne ak tarbiyewu ak alquran ak njub moom la fi saxal yokk fi li fi nekkoon ba nga xamante ne ndax fii naka jekk dëkku diine la dama wax ne sëñ Tuubaa far gi yàlla far ak moom moo tax bi muy laata ñëw li ñuy tudde xur wi muy suñ dëkk yi di juróom-ñaar yi nga xam ne ñoo fi jiitu si woon muy Caaween gi Kànka dëkk bu rëy ak Ndiliki ak Yaañka ak Boofel ñoo fi nekkoon ñu naan ko xur wi waaye boobu tamit kenn munta xalaat jéem a dem Touba gee moom dëkk fa te kenn nekk fa woon sëñ Touba la yàlla faral far goo xam ne
kenn du mën a wax ne maa ko dogal maa ko jox wala buur sàngami fi dëkkoon loolu xam nga ne xar baax la mu gis la bi loolu amee maam mi nga xam ne moo ñëw dëkk si fii Fuuta la jóge woon dafa gàddaay yi Fuuta roye ko ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama ngir sàmm diineem ak ngoram seet fu muy jaamoo yàlla di fa liggéeyee ba mu ñëwee looloo waral ñun ñii ñu dëkk fii di Thiawéne dëkk bi am na juróomi téeméeri at am na sax ñu wax ne teg na moom ak Mbàkke lu bari waxuma laa Touba ndax Touba moo Mbàkke moom ak Touba léegi nag maam moom yi moo tax ma ne sëñ Baara biig de mbooleem ñi nga xam ne day ma ne ko Cheikh Tidiane si ba mu ganesee sa waajur Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke dafa ko waxoon ne kon ñu ci armel ya sax day tey boo waxoon ne nañ ñëw ñëpp danañ ñëw wuy si la ma ne ko waaye ñun ñii de wóor na ma ne tey ceet la ko dale ci maam ma jóge woon Fuuta gàddaay ñëw fii ña ca armel yi ñu jiitu yëpp yëg nañ ne am nañ sët bu tudd Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke di doomi Cheikh Abdoul Ahad moom Serigne Touba loolu moom mën naa ko wàcc alquran kon nag Serigne Bara ñun mënuñu koo fay waaye nag yàlla mi dul jeexal mi ngi ñaan mu fayal ñu ko nee naa ko lañ doon ñaanal Serigne Saliou Mbàkke lañ ne yaa yàgg fi ak wér ak ngërëmal Serigne Touba yàlla na yàlla defal ko defal ko Serigne Sidi defal ko mbooleem njabootu Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke ndax njaboot waa ko Cheikh Abdoul Ahad ñu ci bëri samay wóla leen dali ko ci Serigne Moustapha Serigne Mahamadan Serigne Amsatu ñoom ñëpp sama ay wóllëre lañ samay sëriñ lañu samay xarit lañu sëñ Seexu naa donte xam naa ko waaye jaxasoowuñ sëñ Sidi nag moom yàlla na ko yàlla dolli yër ma ne doomam bi jiitu xamoon naa ko bu baax ndeysaan waaye dama amoon sama magu soxna sama soxna bii nga xam ne moo jur ki leen doon may ndox mi ku ñu wax Sidi ñaa dëkkoon ca Ndakaaru moom mi moo doonoon sëriñam sëñ Seexu naa ba mu faatoo biñ ko dencee ba pare moo ñëw ren nag la rey lu nekk mu defal ñu ko ñu soog a continuer dem Ndakaaru man fii laa jóge àndoon ca rob ba ñu dem Ndakaaru muy nit koo xam ne nit ku baax nit ku yaatu nit ku xam teraanga nit ku fonk taalibe Sëñ Tuubaa yi te liggéey bi weesuwul fonkal sëriñ bi taalibe yi sëriñ moom bu nekkee ca la ko war koo ci gis mu sàgganee taalibe yi xamal ne am na lu manqué ci moom lu bari ndax sëriñ bi ci boppam moo fonk taalibe yi moo ko fonklu te seen sëriñ nag ci loolu laa ko xam yal na yàlla yàggal ko fi te wéral ko yal na yàlla guddal seeni fan yal na yàlla wéral leen yal na yàlla suturaal leen màggal gi nag yal nañ ko yàgg a màggal sëriñ Sidi di ko jiite ñuy ànd ak moom ñun ñëpp ñu bokk ci daje ak ngërëmal sëriñ Touba te sëriñ Abdoul Ahad moom lu ko waaye defal mënoo koo fay da ngay jéem rek def ba fa nga mën a yem waykat ba daf ne ko koo xam ne rek ku ko yëg boo ko yëgee boo ko yëgul kum jamonool jariñ na la ma ne ko nag ak kum jamonoontul sëñ Touba ku sëñ Abdoul Ahad ku dib julli rek jariñ na la ku dib julli rek jëfal na la jëf joo xam ne mënatoo koo fay te daan wax ne asgor boo ko defalee teraanga day wax ne yàlla naa fekke bés sa bés ba mën laa fay kon nag bésam bu ñëwee ku dib julli rek war nga koo jéem a fay jàng alquran loo man jàng xasida def ay salaatu ala nabi lépp loo man nga def ko fu ñu koy defee nga dem ànd ko ak ñoom loo man nga joxe ko ngir jëmmi yàlla ngi tubaab Serigne Touba ci barke Sëñ Abdoul Ahad Mbàkke yal na yàlla guddal seeni fan te wéral leen yal na yàlla suturaal leen yal na yàlla bool di barke borom Touba sant nañ baax jërë ngeen jëf. ok jërëjëf mbokki internet yi Soldat TV ñëpp ñi nga xam ne si ne ñi ngi ñuy topp rek ci chaîne bu mag bi di Soldat TV di leen xamal ne loolu mooy kàddu seede yi nga xam ne si ne suñu jëwriñ ji suñu baay bi doon na ko def ci Serigne Abdoul Ahad Mbacke suñu jàmbaar jooju waaye doon na ko def ci leeram gii nga xam ne moo nekk fii di Serigne Mouhamadul Amine Bara Mbacke nga xam ne si ne képp koo xam ne si ne rek dégg nga témoignage yi mu def di nga xamaat kan mooy Serigne Abdoul Ahad waaye di nga xamaat kan mooy Cheikh Mouhamadul Amine Bara mii nga xam ne si ne mi ngi fii ci Thiawéne donte ne leerug Serigne Abdoul Ahad fépp foo xam ne si ne nekk na fa nit ñi xam nañ ko waaye lii mu wax ku ko déglu di nga xam ne Serigne Touba rek Serigne Touba te Serigne Touba fenn fu ne tibb na fa indi te ku ne xam na ne Serigne Abdoul Ahad yaakaar ji Serigne Touba amoon ca moom tesut kon loolu lañ leen indiloon fii nga xam ne si ne mooy Thiawéne di kër Serigne Mouhamadou Amine Bara Mbacke ñu ngi leen di fàttali ne yéen a ngi ci seen site bu mag bi di Soldat TV nekk fii nga xam ne si ne mooy Touba nekk les serviteurs des Mourides lépp loo xam ne si ne rek waaye bëgg na ko di jàllale boo jëlee suñ service commercial dinañ la ko mën a jàllaleel waaye tamit lépp loo xam ne si ne màggal la muy gàmm muy lépp loo xam ne si ne rek waaye bëgg na ko soo wootee ci numéro yi nga xam ne si ne mi ngi daw ci suuf dinañ la ko jàllaleel nekk nañ site boo xam ne si ne site bu tawfeex la
site boo xam ne si ne waaye lépp loo xam ne si ne information la wala lépp luy màggal di gàmm lépp loo xam ne si ne rek liggéey Serigne Touba la dinañ ko wane te fépp foo xam ne si ne rek Serigne bi eggoon na fa ci liggéeyam bi bëgg nañ faa àgg wan leen la nga xam ne si ne la fa Serigne bi jëf ak la nga xam ne si ne moom la fa Serigne ba wax ak la nga xam ne moom la fa Serigne ba def kon ñu ngi leen di jox rendez-vous ci yeneen jataay yoo xam ne si ne war nañ koo defaat ci kër yeneen doomi Serigne Abdoul Ahad yi ci li nga xam ne si ne moo jëm ci màggal gi kon ñi ngi wàccee kàddu gi di jaajëfalaat ñi nga xam ne si ne àndoon na ak ñoom liggéey bi ñëpp ñi nga xam ne si ne rek ñu ngi ci ginnaaw caméraman bi ak suñu réalisateur bi nga xam ne si ne mi ngi ci ginnaaw ñëpp ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah kullul mahamidi liman yaxsimuna musalliyan ala allazi yahumuna